daleen ak jàmm ci Kër Docteur mbokk yi tey la 1er décembre muy bés bu ñu jagleel xeex doomu jàngoroy sida moo tax tey ñu nar waxtaanee feebar bi di sida. laaj yi nar a tontu nag tey mooy laaj yi ñuy waaj a samp bi ci jiitu mooy lan mooy doomu jàngoroy sida. bi ci topp mooy yan ñooy mode de transmission yi maanaam nan lañ koy wàllante. bi ci toppaat mooy lan moo tax doomu jàngoro ji ñu tuddee ko immunodéficience acquise. lan moo tax ñu ciblé doomu jàngoro ji di sida tuddee ko immunodéficience acquise maanaam syndrome d'immunodéficience acquise. question bi nga xam ne moo mujjee samp mooy yan jumtukaay lañ mën a jël pour mucc ci doomu jàngoro ji di sida. mbokk yi li moo nekk laaj yi sampe tey. bu fekkee gan ngeen suñu chaîne mën ngeen bës abonné taal kolos bi ngir bay ñàkk benn vidéo. suñu partenaire bii di Ndoukoumane matériel médical moo leen may émission bi. ci lépp lu ngeen soxla ci matériel médical mën ngeen woote ci numéro 890 06 71. mbokk yi bisimilah ñu tontu ci laaj bi. laaj bi jiitu ci laaj yi mooy lan mooy doomu jàngoroy sida. doomu jàngoroy sida nag comme ni ko ñu bëri xamee feebar la bu ñu wooyee infection sexuellement transmissible maladie sexuellement transmissible muy feebar yoo xam ne mën nañ ko wàllante ci diggante sëy. bokk ci groupe bu feebar yooyu waaye feebar bi c'est une infection virale maanaam feebar la boo xam ne doomu jàngoro ji koy joxe virus la. virus baa ngi tudd VIH. sida nag comme nu ma leen ko waxee woon léegi ñu ngi koy dàkkantele syndrome immunodéficience acquise. virus bu koy joxe di VIH ñu ngi koy dàkkantele virus d'immunodéficience acquise. ñu ko am di yow ak moom ñu ngi ko xayma ci lu ëpp 1,0 million doomu aadama. beneen laaj bi ci topp mooy nan la ñuy wàllante doomu jàngoroy sida. doomu jàngoroy sida mën nañ ko wàllante ci ñetti anam. anam bi ci jiitu mooy par voie sexuelle maanaam mën nañ ko wàllante ci diggante ñaar ñuy sëy. beneen bi ci topp mooy par contact de sang contaminé maanaam mën nga ko wàllante bu fekkee sa deret laal na deret boo xam ne dafa am doomu jàngoro ji ak lépp loo mën a jëfandikoo luy dagg sa yaram su boobaa mën na la ko wàll. beneen mode de transmission bi mooy transmission par mère enfant. transmission par mère enfant suñ ko waxee mu ngi tàmbalee ci ëmb am doom ak nàmpal. diggante boobu yaay ak doom mën nañ ci wàllante doomu jàngoro ji di sida. beneen laaj bi ci topp mooy lan moo tax doomu jàngoro ji ñu tuddee ko syndrome immunodéficience acquise. pour tontu ci laaj boobu dafa fekk ne virus bi comme virus yu bari bu ñu duggee ci doomu aadama dañuy cibler soldats yi nga xam ne ñoo gën a am doole ñooy chef de guerre soldats yu yaram yi ngir changer seen système ngir neutraliser leen. rax ci doole virus bii di VIH ba mu duggee ci yaram yi comme yeneen virus yi dañuy attaquer les lymphocytes T yu ñu dippee CD4 moom la ñu dàkkantale commandant en chef de guerre des soldats de l'organisme. lymphocytes T yooyu moom la virus bii di VIH di attaquer ngir néewal ko doole. à force que muy néewal doole lymphocyte T CD4 bu yàggee day néewal doole système bu mu bokk muy système immunité acquise bi bu boobaa dootul mën a jouer rôle am comme ni ko waree. système boobu day xaw a néew doole day déficient moo tax ñu ne syndrome immunodéficience. beneen laaj bi ci topp mooy yan jumtukaay lañ mën a def ba mucc ci doomu jàngoro ji di sida. doomu jàngoro sida mën nañ ci mucc ci anam yi ma leen di waaje limal. bu fekkente ne waxambaane bi nga xam ne toll na ci sëy te nekkul ci bu mu sëy mooy que mu téye boppam bañ di
séq ak koo xam ne xamul statium ngir mën a mucc ci doomu jàngoro sida. bu fekkee sa téye sa bopp mënul nekk liñ lay digal mooy di jëfandikoo ay préservatif muy ay méthode de barrière yoo xam ne mën na la aar ngir nga joxe doomu jàngoro sida wala nga jël doomu jàngoro sida, waaye tamit nga mën a aaru ci bépp infection sexuellement transmissible. beneen bi mooy yaay ji nga xam ne day def visitam mu toppatoo ay visitam jël ay rendez-vous am bu fekkente ne respecté na lépp loo xam ne moo jëm ci visite yi. bu fekkee testé nañ ko mu am doomu jàngoro sida muy topp ay garabam ba du ko mën a wàll doomam. mbokk yi, tontu bi loolu la woon. ñu tawat yàlla bëgg seen bopp leen jox dig daje ci beneen numéro. jërë ngeen jëf.